dikkati na mbaadu Benno Bokk Yaakaar bu président Macky Sall ak CAP 21 bu maître Abdoulaye Wade dañoo bokkoon jikko tribune yéen kaay ne ma en tout cas fa ñu jóge woon ak fa ñu teer si waaye tam nañu mujjee ñoo ko daal di niroole nañu yëkkatee mbagg salar ñi ko ba ci kaw daal di yëkkatiku ba biir weexee ñu daal di ndetteelu ni mbëpp ci suufit ñoo ko niroole tribune yéen kaay ne ma waaye président Macky Sall na mel ni lu doon njàngat ci moom de ndax la nga xam ni moo sànq maître Abdoulaye Wade ak CAP 21 bi lii nag mooy yor Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall yéen kaay bi des médias bi ne président Macky Sall ma wax la sayelal Benno Bokk Yaakaar boo bëggee jàmm AFP parti socialiste ak réew mi nga xam ne dañ leen jël fekk ci seen wet lu am duuf ci nag bi ngeen jël ko daal di koy séddoo bàyyi askan bi lii de boo ko sayelul yow président Macky Sall sab yeewu dana naat lool te biddanti nag xam nga lam lay yóbbee turbine ne ko deltul ginnaaw ci say allié de xoolaat bu baax a baax doxalin gi ndax saa si tembe ak fi réew mi toll lii xeeñ ci yow président Macky Sall neexul le quotidien daal di koy xamal ne moom président Macky Sall kay la mu war a jël ci dogal daal di nay sakkan lool mbaa booba du buure yéen kaay bi daal di may xamal ne en tout cas bari na ñoo xam ne ña nga fegg woon ci moom doon nag ay poids lourd ci jamono ji nga xam ne dëgg-dëgg président Macky Sall soxla woon na leen waaye saa si tembe peesew ñu dara yéen kaay bi ne ma ay xob lañu xob sax da leen gën nag faf Benno Bokk Yaakaar saa si tembe gannaaw fukkeet yoo xam ne daal di nay taxaw nag dëggal boppam dëgër këcc ci réewum Sénégal kenn mënalu ko lu bari léegi nag daal di nay wàcc moom Benno ñamu yaakaaroon ba daal di wéeru ci ñoom ñoo ko daal di mbas saa si tembe ndax ñooñu ci boppam ñoo ñàkk doole fa ñu dëkk le vrai journal ne bu doon bëggee la de diggante Idrissa Seck ak président Macky Sall mii mbaa doy bëgg a raas en tout cas ànd baa ngay menacé wu ndax nag Idrissa Seck ci boppam doole moo wàññeeku wala sax doole ja daal di jeex fa yàllaahu tribune yéene kaay ne démb ca conseil des ministres moom président Macky Sall day xam na ne sàccub élection mënta nekk ci réewum Sénégal le témoin yéene kaay ne ko élection législative yi ak luñ ci mënti waxi luñ ci mënti dégg cohabitation parlementaire bi moom mënta ñàkk day am moom Benno Bokk Yaakaar juróom-ñett fukk ak ñaar ci député la am xaw a sax jege majorité bi Yewwi Wallu daal di am juróom-ñett fukk ci siège lii kay bu ñu ko amee cohabitation am na par force ndax nag Benno Bokk Yaakaar ci boppam amul majorité waaye Yewwi Wallu nag ña ngay sàkku résultat provisoire yi nga xam ne war nañ koo joxe ni ki tey jii ñu daal di ciy xaarandi daal tuuti yéeni kaay bi ne ma en attendant lii moom mënee su ko génnee Guy Marius Sagna Pape Djibril Fall Barthélémy Dias ak Ahmed Aïdara fippukat yaa nga jëm assemblée nationale leer na réew mi ko di ne ma démb conseil des ministres day neex na tàng na jër le vrai journal de ma président Macky Sall kay nii la def dana leen bonjour gars yi fay mu ne leen waajal leen seeni rapport je vous remercie moo ko gàtt Sud Quotidien daal di may xamal ne conseil des ministres mode fast track tey lañ amal ni ki démb moom président Macky Sall nag daal di jaajëfal ay ministre am les fa yéene kaay ne ma en tout cas loo ci mënti déggit njàngat li gën a rëy ci les élections mooy di kaatu parti démocratique sénégalais caxatee nañ ko nu ne moom PDS salaatoo ko moom parti démocratique sénégalais gars yi beddi ko daal di dem fekki président Macky Sall Omar Sarr dem na Babacar Gaye dem na Amidou Sall dem na Modou Diagne Fada dem na Abdoulaye Baldé dem na Aliou Sow dem na Serigne Mbacké Ndiaye dem na te ñoom ñëpp nag seen walis bañ ko diree ci Macky Sall ma doon xëccoog Abdoulaye Wade lañ ko feggi tribune ne waaye jëriñu président Macky Sall lu bari de ndax élection yuñ fi tëgg Benno Bokk Yaakaar ñu wulli ko les fa yéene kaay ne ma waaye daal nañu bàyyi xel parti démocratique sénégalais ndax nag yàggul dara Cheikh Mbacké Bara Dolly dafa bàyyi Abdoulaye Wade dem fekki président Macky Sall Mayoro Faye mi yoroon kàddu parti ba daal di bàyyi terewul nag ñoom ñaar ñëpp seeni gox dañ leen fa dóor moom parti démocratique sénégalais mu nekkoon ci suux goo xam ni maar day taali 2012 ak tey ca gannaaw rek waaye élection législative yi daal dinay dekkiwaat te lii nag jox na yaakaar ngir Karim Meïssa Wade seen leader bi ñëw ci réew mi jóge ca dowaaga mu nekkoon daal di ñëw nag ñu joxaat ko sañ-sañ ci réew mi daal di koy joxaat mën a bokk ci élection mën a bokk ci candidat 2024 yi l'observateur ne ma waaye attention Yewwi Wallu bi le coalition day def nañ ko waaye nañu fexe nag ba réeroo bu mu am ci seenu biir Bara Gaye ci laas yéene kaay ne député yi nga xam ne ci Yewwi ak Wallu lañ leen falee képp koo xam ne nag war nañ la xaatim loo mbir moo xam ne bés boo bàyyee dem feneen ñàkk sa poste ndax nag président Macky Sall mi ngi wàcc loo xam ne dana ronqi député yi nekk ci opposition bi ba am majorité l'observateur ne en tout cas guerre bi jeexul de diggante Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar laas yéene kaay ne moom président Macky Sall sànni na karawaas jiitu leen ma ngay taxawal nag fukk ak ñeenteelu législature bi Sud Quotidien daal di may xamal ne moom Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar ku ci nekk ci ñoom ñaar ma ngay wax ne moo am majorité moo ne tey ji yéene kaay bi xamal ma ne ca la ñuy joxe résultat provisoire de xam ci ñoom ñaar kan moo ci jël raw gàddu gi Ousmane Sonko ak ñamu àndal jàpp ne nag am na ciy gox yoo xam ne dañu faa sambañ yokku fa électorat bi sàcc fa ba maar day taali Abdoulaye Seydou Sow ne leen tuumaal ñu de ngeen nar te fii ngeen ñuy fekk Vox Populi daal di xam leen ñu bañ koog ñu nangu ko gaa yi ci boppam dañoo tolloole ci assemblée nationale te lii nag mën na andil jiixi jaaxa nguur gi lii la ñu tiidde waaye Yewwi Askan Wi moom ña ngay xam le ni duñu àddu kalpe seen ndam lii te duñu nangu it sàcc ak fraude ga nga xam ne am na ca diwaanu Fuuta Khalifa Babacar Sall ne suñu bakkan lan ci garde lu mu jar dinañu ko def waaye ndam lii suñu yosa duñu nangu kenn di ko fuxatee ci ñun diwaanu Podor
Matam Ranérou ak Kanel gars yi dañ fa def buura sàcc ba mar day taali Ousmane Sonko ne leen Macky Sall war naa xam ne sax ay élection nit mënta dëkkee di ko gañee xam na ni nag ñàkk gi ni mu def ci xolam ndax ñàkk dafa metti waaye na gëm yàlla te nangu dogal élection yi yee wallu ñoo ko gañee booba yéen kaay bi xamal ma ne waa Benno Bokk Yaakaar de xam le nañ ne seenu ndam lii duñu nangu ñoom it kenn fuqarteeku ci ñoom ña ngay menacé Abdoulaye Seydou Sow daal di xam le ni dëgg la politique moom compétition la waaye dëgg moo ci war a njëkk daal di cay mujj ndax nag dëgg ci boppam moo ko war a tingóom Benno Bokk Yaakaar moo yor majorité bi muy taw ak muy naaj ci yam Abdoulaye Seydou Sow ne Benno Bokk Yaakaar moo ne ci kanam luñ fi wax ci wàllu politique tontu politique gaa ngi leen di xaar ndaw Podor yi di naqarlu bu baax a baax la ñu ne dañoo sàcc ca Podor googee moom Mor Ngom ak ñamu àndal jàpp ne waa Yewwi Askan Wi la ñuy def nii tamaate la te teguñu ko fenn opinion bi ci boppam la ñu bëgg a manipuler Mor Ngom ne leen gañe ngeen Saint-Louis ñu ne pat gañe ngeen Ziguinchor ñu ne pat gañe ngeen Oussouye ñu ne pat Mor ne gañe ngeen Bignona ñu ne pat tey jii ñu gañe bët gànnaaru réew mi ngeen ni nag dañu faa sàcc duñu ko nangu tey duñu ko nangu ëllëg tribune yéene kaay ne ma tës baa nga tey ca diwaanu Tëngéej soxna si fii la tax mu daal di jël jëkkëram ji Mamadou Junior Ba daal di koy sotti pétrole daal di jëfee taal mu tàkk chauffeur taxi bi ñetti fan lan ci teg mu daal di ñàkk bakkanam ba tey jii ma ngay wéy di wax ni deful dara waaye mi ngi ci loxol yoon l'observateur ne ma bul jeexal de te waxoo li nga xam ne saa si tembe mooy métier bi gën a dox ci réew mi léegi courtier kër xewi na courtier jigéen moo am yéene kaay bi de ma métier bu dox lool kii ne ab politicien bu am xaalis lool moo ma may ab terrain ndax nag dama koo waneel ab xale bu jigéen bu siiw lool di jouer film ci réew mi tribune sport ne diggante Gris Bordeaux ak Balla Gaye de kun ci daan gisuma la mbaaw l'observateur ne Gris Bordeaux daal dinay xam le ni moom Balla Gaye dina am combat boo xam ne ba mu dooree carrière am ak tey mësta am bu méttee nii lu mënti am nañu yendoog jàmm mbokk yi